Bruce Darling. La guison t'a une perçade de confolé. Oui, man duma sa morom sa bay la sa bay bax mi sa yobuma sma yow way père man damay fo rek way man dama damay fo xana xamone rouge bi day day adom adama ko top di ma lijeenti ni rek bay ma way mère damay dem entraînement nitu ñoo ah ba da ci bax waaw waaw xam nga tan dama bëgg defaraat yi motax ak koor gi ni motax dama sa ñew ak jam baxna bax ma kay baxna ma kala père sa jo Ay do. Ay way. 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 Dara way. Ay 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 way. Muñ muñ kay ya yow woor su bobu ngon di muñ non duma leen dara dal am ci wax deug yalla dara non medd ak ci bi nga muy ki ma tam ci yalla man salaama jaan ma def ana wa kër ga contant ci yow rek jaan gis na la nga jappale doudou mi yang koy jappale deeng nga ta and non la nang leen jappalante han ak leuf ci kër gi lu la yang ko fi def gis na lepp ci baangi fi loolu dara jeexul ma sha Allah contant na de ma ngi len di ñaara yalla ne yalla jappale fo djublu yalla fa yiwu yalla djublu billahi contane na ci yow jere jef li la xem na ko torop duma ko laal mukk duma ko laal li duma ko laal ci ba nga ne ak dawlu ñu jexul ba ci nga fay courant be ndox mi duma ko laal mukk duma ko jël ay jaan duma ko jël duma ko laal billahi dara jex lepp lu ko bëgg yalla dara jex mukk jaan Jaj, sa kaddu la deug rek ci la profito wodo serbet bi daw ñew nakay tay alhamdullah fi nga ñew nak da bax da nga tombe ak dara neewul ci kër gi ñun senegal nak lu ney ray moy sagu wa papa e gat xam dara defé ne mëno fi indi dara sa morom diko fi indi nga naama dara nga fi dara neewu fi waxna wo xafal sama domino dem deeng li ma la wax deug la dimbalu ñu te yalla tax nak dara neew fi nga ñew mom patu barkal la ande Ay
Deglul ma album Youssou Ndour bobu man ma papa album ba album Youssou Ndour bi bu fekke da nga fekke mu dal la nit ku dul djum bi ku dul djum amul djum sa way ma sa djum ba amune djumte ay dan koy clip mi dan koy clip ama koy clip.